Yeah. Mr. Ezo, that's my Mr. AZ. Come on. Yeah. Buzor studio man. Jolly munu ñak bro. Yeah, nous sommes ñak bay. Da. Compréhension rek. Da. Jolly still a buck. No. Yeah, come on. Jolly still a buck. Mota j'ai fait avec. Ñoo te nekk rappeur kon we don't give a fuck. Follow my way, dundu bàyyi faal ba génn si. Sëgg ci naaren day na rab bi day fay. Lu ma am dugal ci tay wet ko duma raw. Tànkam lu nooni xare ba yoonu tekki duma raw. Yàlla waxul kenn dara kon j'ai le droit de rêver. Te ci samay gént c'est maintenant que je me réveille. Stay on my way, I'm a self-made boy. Yaa ngi head shut up, almost a time bro. Dundu ma coow li léegi dama accro. Jégale màgg naa si brain. It's been a long time but I try for my dream. Kumba tax lu innové si game lobby. Teru ma naan de lekk coow li si la bokk. Ki fole jaawale jaarale am ay si. It's been a long time but I try for my dream. Kumba tax lu innové si game lobby. Teru ma naan de lekk coow li si la bokk. Ki fole jaawale jaarale am ay si. Xaji munu ñàkk mbaw bukki bi nga boot amul ragal dugal xuus seen biir bul yoot yaa ko tàmm muy sa bëgg dëgg bo ci sëgg wane fii jom fu la yàgg tàgg dinga dekku lu ne kooma ayu la fa cuune looloo ci gën a tuuti ay saaga na nga pare sa teer dina salte koom tund mbëbës sa xel dina tëju kom ku nekk rëbës faay bi day woy amul yuuxu may day jàpp tawa baay bës lépp dina ok lu baax mënu yow dégg la ko fen ku xaar baax yàgg roti teen am na fitu gaynde du ma rëbb sooy cooli du ma gaawe. It's been a long time but I try for my dream. Kumba tax lu innové si game lobby. Teru ma naan de lekk cooli si la bokk. Ki fole jaawale jaarale am ay si. It's been a long time but I try for my dream. Kumba tax lu innové si game lobby. Teru ma naan de lekk cooli si la bokk. Fole jaawale jaarale am ay si. lépp ci benn la tàmbale soo ragale doo ko àggale xool ma fi sorry jolli duma tey jëli disque d'or Gane duma tekki ci rap ok je retiens duma fot mer ci sama xol ma ni que zéro haine natu ngëne la du noonu sotti am baroom fokk ci woy bi gumba tax lu coow li si la bokk. It's been a long time but I try for my